Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. mi nga xamante ni bii moom ak Fatou Laobé nag mën nañoo am benn jàmmarloo bu yàgg lool ndax ki nga xamante moom moo di Pawlish Mbaye dafa waxoon ci xeesalu Fatou Laobé ba ñu jébbaloon ko ab plainte dossier boobu nag fi mu toll nii moo yënguwaat Diaz mu mel ni la nga waxoon sànq maa ngi ko bëgg gëm de lépp lu sul woon nañ ko génneewaat de. waaw xam nga problème bi mooy que bu fekkee dañ la tooñ ci moment bee te amoo woon doole boo expliquer wala doole boo leeralee jamono ji boo leeralee ci la tooñoon mën nañ ko jàpp te l'essentiel mooy que xeesal moom baaxul. xeesal baaxul ki koy jaay mu ngi jaay lu baaxul ki koy diwoo mu ngi diwoo lu baaxul. mais tamit yoonu nit nekkul ci nit xeesalam bu meloon ni golo sax yow sa yoon ñëw parce que moom moo mel ni golo yow meloon ni golo. l'essentiel mooy que nañuy samaat suñuy kàddu rek te génn ci yëfi jàmbur parce que ñi fi xeesal bari nañ mais duñ leen tudd mais l'essentiel mooy que jël benn nit ba nga xamante ne jëndaloo ko diw xamoo fu mu jaar ba mu diwam xamoo nu mu def ba mu diwam nga taxaw di wax ci xeesalam boobu moom police moo tooñ ko xam bu fekkee moo ko def. mais Pawlish dañ koy dégg ci yenn problème yooyu bëri na de Diaz. waaw xam nga problème bi mooy que li tax ñu koy dégg ci yooyu mooy sañ wax. parfois day communauté. waaw sañ wax da lay dugal te wax ju nekk ni muy génne xamal ni muy génn ci yow mais bul xam ka koy dégg na mu koy déggee. waaw mun naa toog fii ne tey par exemple diw sama doom la man mi ko wax à l'aise laa ko génnee ne sama doom la mais mun naa naqari kooku parce que am na baay. comprendre nga. moo tax parfois bu ñuy wax non nan wax nañu xam li ñuy wax parce que mun nga toog ne diw sama doom waaye sama diw sama fils la léegi ka koy dégg na mu koy dégg ak moom mi koy dégg ni mu koy dégg ak papaam mi koy dégg ni mu koy déggee. moo tax parfois nañuy xool lu rafet di ko wax ci internet day mun nga wax ja nga xamante ne tey nga ko wax mu suul ñu dem ay jimmi jamono wax jooju jugaat indil la ay problème kon nañuy xoolaat li ñuy wax. parce que Fatou Laobé tamit dafa am ay doom. non dafa am ay doom am na ay doom yu mag Fatou Laobé yàgg naa ko xam doon ndaanaan doon nit ka nga xamante ne tey bokk na ci artistes yi njëkk a am kër ci musique. c'est ça waaw non boo demee yëmbal na fekk mu dëkk ci këram tabax ko bu baax. yàgg non c'est vrai am ay bikit Fatou Laobé Dubaï. am arrêt sax am arrêt Fatou Laobé am bikitu Fatou Laobé Dubaï am ay bikit yu bari ci réew yi di jaay ay cuuraay di jaay ay becco di jaay lu nekk doon gërëyee moo tax Fatou déggatoo ko mu woy mais déggatoo ko ci dara. mosoo dégg dem benn kër ñu ne Fatou Laobé moo fëgg kër gi di ñaan. garaaw laa lay wax bari na ndaanaan yi nga xamante ne fi mu ne ñu ngi wër di woy ay nit pour am dara. waaw ñu ngi wër di fëgg bureau yi pour am dara wala di woy ay nit pour ñu may leen. mais Fatou Laobé mosoo koo dégg ci loolu foo ko dégg ci prestation la wala ci liggéeyam. te pourtant moom ay morom Laobé ñoom ñooy def loolu wër di ñaan. waaw mais yàlla yarewuñ ko noonu Fatou Laobé bi liggéey jotee daa dem liggéey produit par Prince Art mu génn toj àdduna. woy Laobé sigil Laobé ba tax ñëpp jox par exemple Fatou Laobé moo tax ñu jox cëru Laobé. Laobé ñu bëri xamuñu woon lan mooy Laobé quoi dañoo jàppoon ne Laobé maalaw lan doon wax rek mu jeex. mais tey bu ñu joxee cër Laobé wala ñu am présence su Laobé Fatou Laobé moo njëkk a woy Laobé sigil leen. tudd seen tur ci moom la affaire yi jaare quoi. moo tax parfois ñu ne ci internet bi ñaar moo am màgget ñaaw dee. te loolu ala kulli aali yow da lay topp yow mi rafet sax da nga xëy ñaaw. mooy ñaaw rafet màgget dee. loolu moo fi am ci àddina. moo tax nit parfois buñ koy xool ci yenn kàllaamaam wala ci yenn comportement am di ko critiquer soxlawul loolu quoi boo nekkee xale da nga yem place su xale xam ne xale nga boo waree wax nga xam li nga war a wax te bul parfois di nga rafetal wax ba wax ko mu génn gaañ. te pourtant Pawlish ci dëkk bi la ne di wax dëgg. di wax ay dëgg yoo xamante ne da nga xam ne vérité la mais parfois am na Sénégal dafa ne dëkk boo xamante ne wax fi dëgg sax dangay gaañ li lay dimbali mooy nga xam li ngay wax. d'accord non du dëgg. kon peut-être dafa wax boo xam ne dafa ëpp wala dafa blessé. non maanaam dangay wax mun nga wax ju rafet ba pare gaañ. kon gars yi ñoo war a modéré waat seen langage. non dañoo war a modéré waat mos naa dem benn dëj sama benn dëju xarit mu ne mu toog ci jataay bi di waxtaan nii pas ci dëju jataay bi fi ñu wéet noonu toog di waxtaan mu ne paa bi de defaral naa ko def sama papa moo gaañ woon mu ne paa bi defaral naa ko lu rëy mooy dugal naa ko ci oto bu ñu kilim yóbbu naa ko ci jàmm denc naa ko te jëndal naa ko nag bu cher dëjël ko ndax sama kilifa la jar na ko te bi mu koy wax 3 personnes moo fa nekk géwél ba ci rax dafa dem ci jotaay bi ne nee na dugal na ko ci kër ku baax kilimal na ko mais na ngay defee loolu
te pourtant bi mu koy wax daf ko wax pour ñun ñi fa toog parce que ay xaritam la comprendre nga mais daa dem ba ca lang ga ne leen nee na dugal na ko ci clim dëj na la koy climé ku dee na la koy climé est-ce que xam nga yooyu dafa doon la nga xamante ne dafa am ñi nga xamante ne dañoo war a wax ak ñu warta wax ak li ñu war a wax ak li ñu warta wax parfois tam ngay wax nit ki lu ko neex ba blessé ko waaw non da ngay dégg moo tax ma ne la parfois di nga jug di wax di waxal nit la nga xamante ne moom moo ko def ci lu rafet nga siiwal ko te moom bëggoon mu siiw bari na ay borom dajaru yu fi nekk ñu ngi teral ay nit di defal nit lu nekk te et puis am na teraanga yi nga xamante ne yow min ko defal waroo ko siiwal ndax boo ko siiwalee sa personnalité wàcc waaw parce que tey Diaz mën na ñëw bokkal la benn 10 000 wala benn 5 000 francs mais sa amul ciru wax ko parce que loolu du sa personnalité dégagé woo loolu quoi loolu da nga koy denc sa diggante ak moom gërëmee ko mais boo toogee ci télé da nga xam li nga war a wax waaw loolu la nag moo tax nit ñi léegi dañoo xamul li ñu war a wax ak fi ñu ko war a waxee ñiy dégg tamit seen dégg-dégg doon dégg-dégg ba nga xam ne li ñuy déggee mën na leen arranger mën na leen bañ a arranger moo tax li la yàlla dimbale mooy nga xam li ngay wax xam ci li ngay dugg. lu ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jeex Diaz looy tëjee émission bi. waaw maa ngi leen di nuyu rek di leen siyaare di rafetlu émission bi nii leen koy defee rek yéen ñi nga xamante ne yàlla dimbali na leen ngeen nekk ci plateforme bi di ngeen fi jëlee luy jariñe dañuy topp ci événement yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci la diaspora ak fii ci réew mi ak programme yi nga xamante ne ñu ngi koy wone vraiment maa ngi leen di béggee di leen siyaar seen mbokk la Diaz Pro seen mbégte la suñu bànneex ni ngeen ko bëgg lañ koy defee ak yéen mbokk internet yi gis ngeen li ñu fi joto développé man ak ki nga xamante ne moom moo di Diaz bi nga xamante ne saa su nekk rek lépp li nga xamante ne bi dama ko koy jox rek da koy chroniquer ba mu mat sëkk mbokk yi li lañ leen indi woon lu ci mel ni ki nga xamante ne moom moo di Mame Wallo bi nga xamante ne bi teewoon nañ ko waaye yàlla def na nag mu am liberté waaye nag ci biir loolu nag moom doomam joojee nga xamante ne moom moo di Mama Abi gannaaw loolee tere nañ ko nag mu duggati ci live nga xamante ne moom moo di Mame Wallo di yaayam joojee mu nekk nag li nga xamante ne bi aussi mi ngi daw ci réseaux sociaux yi bu ñu jógee ci loolu Ndaya Beauté mi nga xamante ne gannaaw ba mu defee live am boobee di wax ne ex jëkkëram da ko seetaan ci problème yi nga xamante ne bii am na ko boobee ba tey nag gis nañu moom itam ña ngi koy ngawte ca fa li nga xamante ne moom moo di ci réseaux sociaux yi Dia développé nañu tamit fi nga xamante ne bii moom moo di Aziz Ndiaye ak Aïssa Rassoul seen divorce boobee weddi na ko ba mu set wecc ndax dara amu ca mbokk internet di comme li ñu ko waxee rek ki nga xamante ne moom moo di Pawlish Mbaye ak Fatou Laobé seen dossier boobee jógaat na mu nekk tamit lu doy waar seen mbégte la suñu bànneex ni ngeen ko bëgg lañu koy defee ak yéen ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.